nga buñ leen ko dalé wax dafa yag alerté nañ leen sa su nek di leen wax ni Ousmane Sonko rebel la projet passef moy projet tass Sénégal projet passef moy projet jox Casamance indépendance projet passef moy indi xet génné xet ci bir Sénégal légui nak photo baangi ni photo bi xeyna dafa jot pour ñu won ko wa Sénégal pour ñu xam ko xol leen bu baax Ousmane Sonko ak Salif Sadio ak ay nitam neub na photo bi mom def na lu nek pour jema neub photo bi mais xamone na ni photo bi dinañ ko woné nako ñepp gis nak tassara leen ko ci Sénégal ba ñepp xamni Ousmane Sonko mu ngeen ni jay sen non la nonu Sénégal la rebel la Sénégal la bëgg tal Sénégal la bëgg diviser mi ngi ni leer na